Mama Khadija Bay Masajono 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 Mama Khadija Bay Masajono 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 naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay di yaakaar sa borom yow soo xëyee naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay jubal sa palaas ba yow soo xëyee naaj bu tàng bi yaa ngi wulloo yónnee ma tijjiite naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay di yaakaar sa borom yow soo xëyee naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay jubal sa palaas ba yow soo xëyee naaj bu tàng bi yaa ngi wulloo yónnee ma tijjiite mam li wóoroon na si man soo ñëwee ma ne baas ma mam li wóoroon na si man soo ñëwee ma ne baas ma bilay masa joono si yëgg nga yaa sa njabootoy yow daal masa joono si yëgg nga yaa sa njabootoy ni bàyyi woleen fàtte woleen yaa ngi wutalu leen teraloy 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 bay woleen fàtte woleen yaa ngi wutalu leen sagaloy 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 Masajono yow de waaw Khadija Bay Masajono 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 mbokki xarit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo alxamis di jot ci waxtu wi ci seen rajo bii di sunu kër FM la première radio africaine de Los Angeles wala sax de Californie ki ngeen di dégg kàddoom di Seydina Omar Ba di leen dikkee seen chronique hebdomadaire bi tudd waxtaane sunu réew duñu dellu si ci concept bi ndax ni ngeen koy toppee boobu ba tey gis ngeen ni
lépp lu soxal réew mi ci fànn gu mu doon te ñu am ca xam-xam wala ñu jàpp ni am nañ ca luñ ca war a wax ñu wax ci rek waaw di déglu itam ñi ci des xalaat yi ñu ci am ndax ci dialogue ak ci waxtaan la xel di génne voilà kon nag loolu rek mooy yitte ji maa ngi leen sant baax a baax di leen gërëm fu sénégalais nekk ci àdduna bi ci Sénégal ak ci bitim réew ak fu mu nekk maa ngi ko fay fekk di ko jox loxo di ñaan yàlla la muy wut yàlla yëkkati ko teg ko ci loxoom bu dee lu baax te lu baax moo gën ci ñun yàlla na ko yàlla def tey nag suñu chronique mu ngi jëm ci ñetti mbir yoo xam ni fan yi xëy na coow li bari na ci am na ci boo xam ne nag coow li bariwu ci parce que loo xam ni la ça concerne une population boo xam ni ils sont à Saint-Louis du Sénégal loolu sax ab appel lay doon bu may lancer avant may tëj waxtaan wi kon ñaari mbir yi ci jëkk ci actualité politique la jëm ñetteel ba mu ngi jëm ci loo xam ni appel bu may lancer les autorités concernant un problème auxquels sont confrontées des populations de Saint-Louis du Sénégal kon li may njëkk tàmbalee mooy wax ji nga xam ni coow li bari na ci fan yi mu jëm ci wàllu tourisme ak ki nga xam ni mooy ministre du tourisme bi wala ki ñu ni mooy ministre du tourisme te am ko wax ju xoromu de wax ni yaakaar naa du ministre du tourisme dafay ministre buy jéem a nekk lu waaw dañuy dafay touriste buy jéem a nekk lu ministre waaw c'est pas un ministre du tourisme c'est plutôt un touriste qui cherche à faire le ministre voilà loolu la ko waxee ki ko wax nag du samay kàddu loolu mooy ki ñuy wax Kémi Séba nga xam ni jamono yee moom la ñu takkaloon ay pot ba génn ko réew mi ci tuumaal ko ni dafay indi trouble à l'ordre public ak itam day ŋàññi président africain yi loolu lañ ko tuumaloon fatoon ko génne ko Sénégal yóbbu ko France kooku nag moom la ministre du tourisme attaqué man sax dama xamul ana ministre du tourisme ak dugg ci débat yooyu ba di ci wax noo xam ni ça montre tes limites tes propres limites donte dañ la ciy laaj parce que quand même un ministre de la République doit pouvoir intervenir sur pas mal de dossiers war na am yu moo xam ni war nañ ci am xalaat yu bëree bëri parce que le gouvernement s'occupe des questions générales dans ce pays waaye buñ la laajee loo xam ne sax xam-xam bëriwu ci defe naa la ëpp solo wala lii sagesse mooy nga gàttañ lu ci wax ji mooy boo ci wax nga wax ci tuuti la nga ca xam te noppi te bañ a attaquer kenn ba na dal ci kaw kenn parce que ministre du tourisme buñ ko fee bu fekkee dañ koy laaj ci lu jëm ci wàllu CFA war naa mën a wax tuuti renvoyer ki koy laaj ni ko nag man kat sama xam-xam bariwu ci wala màccu ci jëm bu ma sañoon ngeen laaj diw wala diw loolu du ñàkk fayda loolu du wane sa ñàkk xam déedéet loolu humilité la waaw humilité la te itam daf lay protéger ci yu bëri bu ñu dikkee nag ci dans le fond du sujet mooy li nga xam ni moom la nekk ministre bi muy tourisme dañuy gis ni moom ci boppam boo ko dégloo mu wax rek da nga xam ni kii li muy wax xamu ci lu bari te le plus grave mooy dafa mel ni ne mesure pas l'importance du secteur qu'il a en charge maanaam wàllu tourisme ndax tourisme bu ñu fàttee ni mbokk yi Sénégal damay wax ni tourisme ak culture mooy ñaari secteurs yoo xam ne dañ ko jàppe ay caaxaan ngeen baal ma ci kaddu gi dañ ko jàppe ay caaxaan parce que po lañ ko jàppe parce que culture boo déggee ñu wax culture généralement liñ ci jublu mooy fecc way ak yu demee noonu loolu fo la alors que la culture est beaucoup plus profonde que ça beaucoup plus diversifiée que ça beaucoup plus importante que ça bu ñu jëlee tourisme aussi comme ça trait aux vacances ak itam bànneexu ak it dem ci plage yi ak génn ak bànneexu daal ci niñ ko mën a waxe dañ koy jël ni
ay caaxaan la waaw culture bu dee fecc ak way la ñu jële koy caaxaan ndax ñun foofu lañ ko jàppee li nga xam ne mooy tourisme ñu jàppee ko aussi ay caaxaan parce que pour ñun ñi nga xam ni dañoo liggéey ba war a am vacances dem ci mi réew di fa bànneexu ñooñu ci ay caaxaan la ñu nekk waaye buñ ko gisee noonu dañuy juum parce que ñi nga xam ne ñii dañuy caaxaan si wala dañuy ñëw fos yi wala dañuy féexal si seen xol féexal sa xol nag ak caaxaan bokkul loolu dama bëgg mu leer léegi ñi nga xam ne kon dañuy féexal si seen xol ci suñu réew ñooñu bu ñuy ñëw dañuy dagg billet dañuy réserver ay hôtel dañuy consommer parce que liñ fi nekk lépp dañuy lekk dañuy naan dañuy tëdd dañuy solu dañuy jënd aussi ay produits yoo xam ni ñu ngi ko defaree ci Sénégal wala bokk ci Sénégal lañ koy jaay loolu kon bu fekkee ne féexal seen xol moo leen tax a ñëw sax itam le tourisme est une industrie au niveau du Sénégal tourisme industrie la ci Sénégal rawatina nag réew moo xam ni laata ñu fiy découvrir yi ñu fi découvrir muy ay pétrole te loolu lépp génnagul parce que pétrole bi ñu ngi koy wax mais génnaguñu benn goutte pétrole donc ginnaawal lu mel ni tourisme nga xam ni secteur la boo xam ni c'est un secteur très important un secteur névralgique pour pas mal de Sénégalais loolu c'est de l'irresponsabilité waaw jox ko koo xam ni kii xamu ko wala il est là-bas pour faire du tourisme loolu dama foog ni ñàkk a jox gëdd secteur bi la ñàkk a jox gëdd les acteurs du secteur la loolu nag daf may ma xam leen ni Sénégal problème bi gën a rëy bi ñu am ci wàllu tourisme benn la mooy lan l'improvisation amul benn gouvernement bu fi jaar ci sama xalaat xam-xam bu gàtt amul benn gouvernement bu fi jaar décliné fii stratégie boo xam ne bii c'est sur 10 ou 20 ans ni kat nii la ñu bëgg secteur touristique bi doxe ko ci suñu réew kon improvisation ci la ñuy dox li koy wane mooy secteur la boo xam ni ministres yi dañuy défiler comme maanaam bu ñu jëlee ministre laata moo jël ay markam laata moo imprimer markam ak vision ñu jëlee ko fa teg fa keneen et c'est la même chose au niveau du ministère de la culture bu ngeen ko seetloo parce que moom itam le défilé des ministres est constant donc la tutelle change à chaque fois te loolu du maye ñu mën a asseoir une politique digne de ce nom dans ce pays kon stratégie amuñu ko une stratégie claire planifiée dotée d'un budget concret amuñu feuille de route amuñu calendrier sur le plan touristique loolu nag li nga xam ne nii moo xew muy ñu jël secteur bi jox ko koo xam ne kii xamu ci dara ngeen baal ma parce que kii ko dégg muy wax da nga xam ne kii la muy wax xamu ko wala dafa foog ni am pola wala dafa foog ni liñ ko jox en réalité c'est juste pour amuser la galerie en effet may fàttali ni Sénégal ci atum 2015 li ko tourisme indil toll na ci 465 milliards de francs CFA recettes yi laa la wax recettes yi nga xam ne moom la tourisme indil Sénégal en 2015 toll na ci 465 milliards de francs CFA waa mbokk yi secteur bu lay indil lii cim koom at mu jot te teewul secteur bi attention secteur bi c'est un secteur en crise en grande difficulté ba pare mën laa indil lu toll nii ci milliards ci am at secteur boobu war ngeen ko caaxaane mbokk yi yaakaaruma ko ma dolli ci ni industrie touristique mu ngi représenter 6,3% du PIB du Sénégal mbokk yi li may wax nag mën naa nuru ay chiffres 6,3% peut-être ça ne nous dit rien mais kon da ngay delluwaat ci li ma waxoon sànq ni 465 milliards la indil Sénégal en 2015 loolu jàppal loolu te kon secteur bii di tourisme nga xam ni il traverse des difficultés daanaka mën naa financer le budget de fonctionnement de l'État et de ses services nga xam ni c'est environ 500 milliards kon secteur la boo xam ni waruñu ko caaxaane parce que dynamique boobu bu fekkee continuer nañ ci dynamique 2015 bi buñ ci continuer mën naa d'ici 2026 croissance bi mën naa yegg ci
5%. Manam, maintenant, gaawaay boo xam ni mën naa yegg ci 5%. Maanaam en 2026 tourisme mën naa indil Sénégal lu toll ci 762 milliards de francs CFA. Presque le double de lim ñu indi en 2015. Mais loolu mbokk yi loolu duy caaxaan 762 milliards duy caaxaan mbokk yi objectif boobu. Kon nag lii dafa war a tax ñu jël le secteur du tourisme au sérieux. Li tax nag ma ne leen jëruñu ko au sérieux mooy wax naa leen sànq improvisation bi ci nekk ak ministères yi dem di dikk ministres yi dem di dikk ñii di dem ñii di ñëw duñu asseoir benn politique duñu asseoir benn vision duñu am benn stratégie loolu wax naa ko sànq waaye ma dolli leen ci leneen loo xam ni dafay wane le contraste entre ñi nga xam ni réew yi nga xam ni dañoo jox gëdd tourisme ak ñi nga xam ni joxuñu ko gëdd. Sénégal environ 5 milliards de francs CFA la ñuy alloué tourisme ci at mi environ 5 milliards de francs CFA. moo wax leen ni Maroc c'est entre 30 et 40 milliards de francs de francs CFA. waaw boo calculer li Maroc di dugal ci tourisme ci booster ko ci entretenir secteur bi c'est entre 30 et 40 milliards de francs par an. diggante Sénégal nag ak Maroc xëy na mën nañ ni Maroc moo ëpp doole Sénégal waaye ëppewu ko doole lii nga xam ni moom la jël def ko ci tourisme ëppewu ko doole lu ñu toll. dafay wane rek yitte ñoo xam ni jii waa Maroc jox nañ ko seen secteur du tourisme ak ñàkk fayda gu ñu ñàkkal fayda lii di tourisme ci Sénégal. loolu nag mbokk yi moo tax bi nga xamee ni ministre bi wax na waxam jooju ci France 24 ñu bari ñaawlu wax ji parce que bi nga xamee ni laaj nañ ko ana lan mooy sa vision wala lan mooy politique bi mën a tax ngeen attirer 3 millions de visiteurs d'ici 2023 à l'horizon 2023 gars yi sax saboté nañ ci reetaan ci mais en fait je pense qu'il vaut mieux en pleurer qu'en rire parce que bu ne Sénégal am na stabilité am na jàmm am na soleil am na teranga mais loolu mbokk yi lii ma lim lépp am na réew yu ko am te ma yokk si sax ni touristes yi nga xam ne dañuy jógee seen réew di ñëw Sénégal réew yooyu généralement bàyyi nañ fa jàmm parce que ku bàyyiwul sam réew jàmm defe naa di nga tal leneen lu dul dem vacances yi bàyyi nañ fa jàmm bàyyi nañ fa stabilité xëy na liñ fa bàyyiwul mooy le soleil te soleil bi bàyyiwuñ ko seen réew certes mais am na yeneen réew yu ko am yu dul Sénégal may fàttali ni Sénégal rek du nekku fi un pays ensoleillé loin de là waaw Afrique rek ci wetu Sénégal rek am na ci réew yoo xam ni ils ont du soleil bu fekkee ni wàllu côte ngay wax côte yi maanaam Sénégal am na 530 kilomètres de côte yoo xam ni wax dëgg yàlla macha allah yàlla daf ñoo gâté la nature nous a gâté mais les côtes simplement et le soleil ne font pas le tourisme du yooyu rek ñooy attirer touristes yi parce que touriste bi mën naa gis loolu bëgg a ñëw mais am na ay jafe-jafe yoo xam ne su fekkee daf ko nar a jànkonteel laata moo ñëw profiter ci il préfère aller ailleurs c'est simple nit ñi il cherche maintenant la simplicité et la facilité loolu il faut que ñu xam ko te loolu un État doit prendre en compte cette réalité là traduire ko dans sa politique de gestion dans sa politique d'optimisation des potentialités touristiques dans le pays bu fekkee ni État amul conscience ci loolu toog ni Sénégal am na stabilité Sénégal am na soleil Sénégal am na ay nit ñu xam teranga mais loolu taxul kenn ñëw fi loolu mën naa nekk des atouts loolu ay atouts la ci Sénégal waaw mais atouts yi dafa am lu ko war a transformer en recette touristique li koy transformer nag mooy fulla du ñuy jox secteur bi ak liggéey buñ ciy liggéey ak jox guñ koy jox ñoo xam ni xam nañu secteur bi am nañ ci vision xam nañ aussi li ñu leen jox mooy lan waaw
parce que koo xam ne xamoo liñ la jox liñ teg say mbagg nu mu toll ak importance bi mu am ci réew mi je pense que mënoo fee liggéey boo xam ni dina tax recette touristique yi gën a yokku kon bi nga xamee ni laaj nañu ministre bi ana nan la ñu bëgg attirer 3 millions de touristes à l'horizon 2023 laajuñu ko lan mooy atu Sénégal parce que atu Sénégal wax dëgg yàlla ku gëstu tuuti di nga ko xam li ma lim sànq ci la bokk un pays stable un exemple de démocratie de cohabitation entre les religions et les ethnies 530 kilomètres de côte presque vierge c'est un pays boo xam ni c'est situé à 4 heures de vol à peu près en moyenne de la plupart des capitales européennes te compagnie aérienne yu gën a mag yu bëree bëri dañuy desservir Sénégal loolu c'est des atouts du Sénégal mais su fekkee atouts yooyu dañ koo xam dañ koo am ba noppi di mener une politique boo xam ni ça va à l'encontre de ce qui pourrait pousser les touristes à venir chez nous loolu atouts yooyu ça tombe à l'eau ça tombe à l'eau kon am réew muy tourisme muy culture muy santé muy sport lépp loo mën a jël lépp loo war dafa war a am une politique bien définie clairement ficelée politique bi nag nit ñi d'accord ca ñàkk ci d'accord ça c'est pas le problème bu fekkee yow gëm nga ni lii mën naa doxal secteur bi nga la jox il faut le mettre en application les gens jugeront sur pièce sénégalais yi dofuñu mbir mi su doxee xam nañu su doxul xam na waaye li wérte war mooy secteur bii di tourisme improvisation bi ci nekk ak ñàkkal fayda les acteurs du tourisme indil nañu vraiment problème boo xam ni moo tax tey jii en 2017 ñu jël koo xam ni xamul dara ci secteur bi di ko teg foofu pour des raisons purement politiciennes voilà loolu defe naa mooy li nga xam ni wax dëgg yàlla war nañ ko bàyyi xel kon bu ma jógee ci secteur boobu di tourisme ma jàll ci beneen sujet boo xam ni mu ngi concerné ba tey xaalis boobu nga xam ni wax nañu ni président de la République doon na ko yëkkati di ko jox un leader de parti boo xam ni parti LD nga xam ni dafa révélé ni le secrétaire général révélé ni bi nga xamee ni fal nanu ko président daf ko woo proposé ko mu nekk ministre conseiller wala mu nekk wala ñu di ko jox 4 millions de francs par mois loolu ñëwoon naa ci benn chronique temps ci beneen site li ma bëgg ñaawlu d'abord mooy jàpp gi ñu jàpp ni loolu c'est normal dans ce pays loolu moom lay jëkk ñaawlu moo ma jëkk metti ci wax ji yëpp parce que geste bi daana fi am bari na fi gars yi dañuy pàccoo loolu moom lu wóor la mais ñu bëgg koo légitimer bëgg ni loolu dafay am naka jekk dafay war a continuer loolu moo fi war a jeex mbokk yi loolu moo fi war a jeex ngir mu jeex nag yaakaar naa il ne faudra pas compter sur une certaine classe politique wala sur certains acteurs politiques déedéet parce que fan yii dégg naa ci koo xam ne dafa wax ni en fait affaire 4 millions yooyu c'est un faux débat pourtant kooku c'est un PCA au niveau de la société africaine de raffinage moom mooy PCA bi moom moo wax loolu moo ni c'est un faux débat parce que Abdou Diouf daan na gérer fonds politique yi ni la daan na ko gérer nu ko neex Ablaye Wade xam nañ ni mu ko daan gérer kon Macky Sall aussi am na façon bu mu koy gérer yokku ca ni ñi nga xam ne dañoo nekk ay alliés du président wala du pouvoir naka jekk dañ leen mës di dimbali di leen jox xaalis ngir ñuy campagne ngir ñuy dimbali militants yi ak di leen jox xaalis mbokk yi on est dans quel pays je pense qu'on est encore au Sénégal alhamdulilah heureusement mais damay fàttali ñooñu nii on est en 2017 te 2012 ak 2017 5 ans dox na fi bi nga xamee ni jëlee nañ fi Ablaye Wade bu fekkoon dañoo xam ni bu fi Ablaye Wade jógee lam fi daan def moo fi nekk pourquoi ñu fi jëlee Ablaye Wade pourquoi
Parce que faire du Wade sans Wade, il vaut mieux laisser Wade faire du Wade. Tout simplement. Le temps que j'ai fait Ablaye Wade, d'où question ñak vision, dédé. D'où question ñak liguey, dédé. D'où question ñak yewen, dédé. D'où question ñak indépendance, d'où question ñak fit, d'où question dédé. Lañ ko fi jëlé moy dañoo japp ni indi na fi ay pratique yo xamné wala yok na ko fi wala implanter na fi pratique yo xamné c'est à bannir de la gestion publique. C'est tout. Parce que Ablaye Wade loko bañ xam nga ni bo xépé sa bët xol di nga xam ni Ablaye Wade liggéey na ci réew mi lo xam ni néewuma keneen du ko fi liggéey de mais dina jafe ñu gis ku fi liggéey lu ñu toll parce que moom fit la ci doon demee ak conviction bi fi Abdou Diouf jógee ak bi fi Ablaye Wade toogee diggante bi fi Abdou Diouf jógee ak bi fi Ablaye Wade di jógee ku ne xam na fi réew mi jógee ak fi mu yegg si ci wàllu infrastructure ne serait-ce que domaine boobu nañ jël domaine boobu rek mais loolu teewul sénégalais yi jële fi Ablaye Wade am na ñu naan dañoo manipuler sénégalais yi tout ça loolu yépp man intéressé wu ma li ma intéressé mooy jële nañ fi Ablaye Wade parce que am na ay jëfin yoo xam ne doon na ko fi jëf te neexul ñi ëpp ci ñi voté ñu jële ko fi teg fi kenn koo xam ni dafa promettroon ni loolu Ablaye Wade doon def dootu ko fi def dootu fi am dina teg réew mi ci yoon du protéger kenn du yàq alalu réew mi du wax ba àggal li mu wax lépp bu ngeen mën nañ koo tegalaat ba noppi yamul ci wax ko da koo bind ci ab programme boo xam ni ñëpp jot nañ ci wala ku ko bëgg a gis mën nga ko gis wëlbatiku ñu bokk ci moom ñëw ni affaire bi li fu mos a am la naka jekk kon coow li c'est un faux débat mais lii mbokk yi c'est extrêmement grave parce que li muy wane mooy li ñëpp di wax mooy waxi kuy politique waxi politicien gerte dóor sa doom waaw wolof teg ci ni wutkat jikkooy wutkat du jikko parce que ni muy jikkowoo pour am bo xasee ba am ba pare mën naa soppi jikko kon ki nga bëgg a xam jikkoom xaral ba mu am buy wut mënoo xam jikkoom en réalité waaw jafe na nit ki di wut yor jikko joo xam ni bu amee dina garder jikko jooju te pourtant loolu moo war a am mbokk yi loolu mooy nit waaw mag mu baax dafay wax nit waxi démbam ak jëfi tayam soo ko méngalee mu doon benn booy jàpp nit a ngoo ko waaw mais koo xam ne sa waxi démb ak sa jëfi tey c'est diamétralement opposé ba pare nga koy justifier noo xam ni naan ñi fi nekkoon nii lañ doon defee mais ñi fi nekkoon bu fekkee nii lañ doon defee lu tax ñu jëlee leen fi waaw bu fekkee ñi ñëw ñuy def la ñi fi nekkoon doon def mais pourquoi ñi voté man sax je propose bu fekkee loolu moo fi am pourquoi ñi voté nañu toog bañ a voté te waaw ku fi nekk def fi lu la neex ba doyal dem sa yoon ngeen baal ma parce que loolu lii loolu lay nuru ba pare ñu boole ci arrogance moo xam ni parce que ki ma dégg muy wax loolu naan affaire bi faux débat mais c'est de l'arrogance parce que wax ni circuler y a rien à voir affaire bi de toute façon fonds politique yi il faut que président dimbali ci ñoom àndal c'est tout point y a rien à dire mais xaalis boobu mbokk yi bu ñu fàtte ne xaalisu sénégalais yi la suñu xaalis la ñuy jël di ko jox ñenn ci militants yi pour ñu campagne leen ñu voter leen man sax su fekkoon dañ koy jël jox ko militants yi sax ça peut être grave certes mais man ça me choquerait moins mais xaalis boo xam ne da nga koy jël di ko jox ab parti wala ay leaders de parti yoo xam ni goreluñu Sénégal yettaluñu Sénégal jëriñuñu Sénégal dara au contraire ils ont desservi le pays parce que cela fait des décennies qu'ils sont tous là les mêmes qui sont là li ñu dal lépp ñoom ñoo ñu ko teg ngay jël xaalis bu toll noonu di leen ko jox pourquoi parce que ils ont accepté d'être dans ton camp mais c'est inadmissible bu fekkoon xaalis bi dañ ko jël di ko jox militants yi sax wala sénégalais yi di leen ko séddale ce serait moins grave ce serait moins grave ngeen baal ma peut-être que ce serait même grave mais ce serait moins grave parce que au moins di nga xam ni xaalisu sénégalais yi kat mu ngi dem ci sénégalais yi xëy na dinañ faj seeni soxla wala mais ça enrichit une classe ça enrichit une caste ça enrichit une élite boo xam ni li ñu dal lépp moo ñu ko teg bu ma toogee fii di wax suba ba ngoon
keneen toog di wax suba ba ngoon keneen toog di wax suba ba ngoon di mettitlu ak di dénoncer ak di critiquer. Cela veut dire qu'il y a des choses, l'essentiel ne va pas dans ce pays. Ça ne va pas. Ça ne va pas. waaw bu fekkoon sax am na loo xam ni l'essentiel mu ngi dox bu boobaa ku jóg wax di critiquer dinañ la ah yow kat wax dëgg yàlla tu es de mauvaise foi mais mboolem ñiy wax ku ci wax rek nga ni kii wax na dëgg parce que secteur bu mu laal mu ngi muy metti muy santé muy éducation muy tourisme muy culture secteur névralgique boo jël problème yaa nga ni gàññ xoolal njàng mi fan yi njàng mi mooy actualité aussi avec la fermeture du réseau scolaire Yavuz Selim ay xale ñëw di jàng si fekk fa ay policiers ñu ne leen ñu tëj école bi ñu leen du ngeen fi dugg mais quel traumatisme fan lañu péché à quel niveau lañu péché ba yegg si ci niveau bi aujourd'hui en 2017 secteur de l'éducation soxalul état bi parce que boo ko soxaloon am na ci ay engagement yu bëri yoo xam ne jël na ko mais respecté wu leen mais pourquoi ngay jël engagement yoo xam ne doo ko respecté boo xamee ne doo ko respecté mais bu jël engagement yi c'est tout parce que ñiy grève aussi quoi qu'on dise certes ñu ngi handicapé les élèves mais ñoom aussi dañ leen a dig loo xam ne signé leen ko defaluñ leen ko réew mi respecté wu ñu jàng ak jàngale respecté wu ñu ñuy jàngale respecté wu ñuy jàng kii jàngale nag su fekkente ni respecté woo ko di ko humilier joxu ko benn gëdd ki muy jàngal ngal la moom waaw ki muy jàngal moom mën naa bañ a xam dara te loolu quand l'éducation est aussi s'affaisse à ce niveau dans un pays c'est la catastrophe kon mbokk yi loolu moo doon ñaareelu mbir bi ma bëggoon a wax muy passeree bi nga xam ne ñu ngi koy wéy di passeree aralu réew mi te mu mënoon a dem ci secteur yu bari ngir développer secteur ya ngir régler problème yi secteur ya ba lu ci baree bari souffrance yi wàññeeku loolu nag daf may ma dem ci ñetteelu mbir bi nga xam ne bëggoon naa koo waxtaane tey c'est ça un lien avec li ma wax sànq ci wàllu passeree xaalis bi ca Ndar Saint-Louis dafa am ñoo xam ni ndox mi dafa nangu seeni kër muy ñi nga xam ni dañoo jege woon géej gi lool waaw ba mujj ndox mi nangu seeni kër ñu jël leen proposer leen ay abri provisoire ca booru Ngalel ca biir noonu ca kaw booy dem université foofu nag yàlla dogal na xam naa ko tuuti ndax jaar naa fa jànge naa université de Saint-Louis waaye may wax leen ni en 2010 man mii sama bopp ànd naa foofu nga xam ni mooy Gendar goxu mbaaj ak yooyu ak sama benn xaritu américain boo xam ni maa ngi moom on avait même filmé constaté ni ndox mi mu ngi jël kër yi ñu dëkk ci wetu géej gi loolu li may wax sax loolu problème bii may wax ni jiitu na 2010 mais dama laa bëgg a wax ni man ci sama bopp rek ak samay at yu néew man ci sama bopp il y a 7 ans déjà maag sama benn xaritu américain demoon nañu ba constater loolu waaw ba waa Guet Ndar ak ñoom ñëpp vraiment métitlu bàyyi gi ñu leen bàyyee seen bopp booba le maire était ki ñuy wax Cheikh Bamba Dièye moo doon maire bi mais le problème est resté le même avec le changement de régime le changement de majorité au niveau de la commune le problème est resté le même pire ça a empiré parce que booba même su fekkee ne ndox mi mu ngi doon nangu seeni kër il pouvait quand même continuer à vivre là-bas mais à un moment donné il ne pouvait plus kon ana lu xew ñu proposer leen ay abri provisoire abri yi ay tente la mbokk yi ay tente la ñu jël dugal leen ci ay mag ay xale ay màgget ay ñoo xam ay jigéen ñu boole leen foofu parqué leen foofu démb ma yëg ni taw ba def leen faa fekk ak ngelaw la daj yi tant yépp presque ñoom ñëpp fi mu ne nii ils dorment à la belle étoile mbokk yi ana ci man réew la ñu nekk réew moo xam ni
defaratuñu logements sociaux defaratuñ ko daanaka boo ko déggee rek Dakar la ñuy wax les HLM moom foo ko déggee xamal ni Dakar la ñuy wax mais pourquoi parce que ñu ngi ci un nombrilisme boo xam ni jàpp nañ ni lépp Dakar la xewe wala Dakar bopp peut-être moom mooy cristalliser l'attention nationale et internationale ba tax lépp loo xam ne lii ñu ngi koy initier ci réew mi rek Dakar lañ ci xalaat mais ñii ma tudd sànq ñi nga xam ni amuñu fu ñu dëkk tey jii ci ngoon amuñu fu ñu fanaan ñan ñoo leen gën a soxla ay logements en dur ay logements sociaux yoo xam ni dinañ ci dund de façon pérenne génn situation bi nga xam ni ci lañ nekk depuis des années ñan ñoo leen ko gën a yelloo mais au lieu d'anticiper au lieu d'avoir une vision à long terme on est toujours dans l'urgence dans la gestion de l'urgence lii lépp loolu moo ko indi dañuy xaar ba mu ne këtt ni jonn dañuy xaar ba problème yi am ba musiba am ñu soog a jóg di wax te buñ ca xasee wax ñetti fan ñeent jeex na Sénégal nag loolu mooy problème man pour man amnésie nous sommes trop amnésiques scandale yi fi xew yépp fan yi weer yi génn semaines yi ana kan moo ci waxati y a même pas de suivi ñi ciy wax sax dañ naan leen da ngeen a bari wax pourtant bu ñu soulever benn problème ba yëkkati ko ba ñëpp xam ne lii du yoon ba état sax commencé di ci jëf mais waruñu ko bàyyi il doit y avoir un suivi pour que effectivement le problème soit définitivement réglé ou durablement réglé pour que ñu avancer am réew su fekkee ne problème bu ñëw duñ ko régler dañ koy nëppal bàyyi ko dinañu revenir at ci problème bi 2 ans ou 3 ans ou 4 ans après voire 10 ans après parce que on n'aura pas solutionné le problème bu am bu fekkee ne dañu jàpp ni dafa am solo war nañ cee wax ba ñi koy war a gérer ñi ko war a régler yëg ko buñ ko yëgee ba noppi ñu topp ko suivre ko ba ñu régler ko effectivement bu ko defee ñu bañ ciy dellu si waat noonu la am réew di doxee sinon on avance à reculons on recule on fait du sur place ou on recule waaw bu fekkee problème bu ñu yëkkati duñ ko solutionner soo ko jàll ci beneen wala dañ koy ñubal bàyyi ko gars yi fàtte ko dans 10 ans ñu ñëwaat ci ñu waxoon nañ ko kat en 2017 en 2027 ñu ñëwaat ce sera encore pire parce que le problème aura gagné en gravité mbokk yi ñi nga xam ne ñooy nekk ca Ndar li may woo di ko ñaan autorités yi mooy ñu dimbali leen lillahi wa rasuli te yàlla tax parce que bu ma nee ndimbal nag xol bu jeex moo tax may wax ndimbal parce que c'est un droit absolu pour un citoyen d'avoir un toit dans son propre pays c'est un droit absolu boo xam ni ça ne se discute même pas ce n'est pas un luxe mbokk yi am foo dëkk ci réew ce n'est pas un luxe c'est le minimum qu'on peut attendre c'est une nécessité am foo dëkk c'est une nécessité ce n'est pas un luxe bi problème amee biñ ko defee luxe le problème ñëw ci réew mi dëkkuwaay mbokk yi du luxe c'est une nécessité mbokk yi nañ leen dimbali ay sénégalais lañu ay gor lañu ay jàmbaar lañu ñàkk nag moo tax li leen dal lépp dal leen parce que foofu ñu dëkkoon ñàkk am feneen fu ñu dem ñàkk am moyen tabax leneen lu ko gën wala lu ko tane wala lu ko gën a wóor moo taxoon ñu toog fa ba lii fekk leen fa mais ñoom su fekkee amuñu capacité d'anticipation boobu parce que seeni moyens dafa limité il est du rôle de l'État et des autorités de les accompagner d'avoir une vision boo xam ni c'est une vision au moins locale au moins même s'ils ne peuvent pas avoir une vision nationale parce que quand même c'est pas donné à n'importe qui d'avoir une vision nationale ah coole li muy bari léeg-léeg nga dégg ñu naan diw am na vision diw nangam mais vision man gëm naa ni xam-xam bokk na ci mais aussi ndimbalul yàlla dina tax nga am vision waaw nit mën naa jàng ba yéeyi kayit te du am benn vision waaw nit mën naa jàng ba yéeyi kayit te du mën a lijjantil boppam dara amul benn esprit d'initiative amul benn capacité de transformation de ses propres existences de sa propre existence loolu mën naa am kon mbir mi nekkul ci diplôme nekkul ci lenn mbir mi ci d'abord yërmande la nekk parce que réew mu mel ni Sénégal ku ko jiite qualité bi ñu gën a soxla ci yow defe naa mooy yërmande parce que ñu ñàkk ñoo fi ëpp waaw ñi ëpp ci ñi dëkk réew mi dañoo ñàkk ñii nag may wax nga xam ne ñoo nekk Saint-Louis précisément maa ngi ñaan vraiment état bi ak autorités yi ñu gaaw jóg ci seen problème bii
solutionner ko dans l'urgence ba noppi imaginer taxaw planifier dans la durée solution yoo xam ni dina leen génne ci situation bi ñu nekk. maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di ñaan yàlla lépp lu ñu fi wax muy njariñ lu ngeen fi dégg te waxuwul maa ngi leen ñaan ngeen jéggal ma ko ndax nit matul te nit ki li ko passionné ak li ko yitteel ci lay jëf ba di ci wax lu waxuwul xëy na léeg-léeg wala mu di ko ci def waaye na ngeen xam ne liñ ci jublu rek mooy mbir yépp baax wala li ci ëpp bokk baax nit ñi dund ci jàmm dund ci dignité surtout mbokk yi la dignité humaine est fondamentale am na situation yoo xam ni conditions yoo xam ni ku ciy dund ta dignité est bafouée. Alors il est de notre devoir à tous de préserver la dignité de nos concitoyens et de la nôtre aussi naturellement. maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen dig daje alxames jii di ñëw bu ci yàlla àndee maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm jërë ngeen jëf. Mama Khadija Bay Masajono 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 Mama Khadija Bay Masajono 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 naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay di yaakaar sa borom yow soo xëyee naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay jubal sa palaas ba yow soo xëyee naaj bu tàng bi yaa ngi wulloo yónnee ma tijjiite naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay di yaakaar sa borom yow soo xëyee naaj bu tàng bi yaa ngi yëngu sa njaay jubal sa palaas ba yow soo xëyee naaj bu tàng bi yaa ngi wulloo yónnee ma tijjiite mam li wóoroon na si man soo ñëwee ma ne baas ma mam li wóoroon na si man soo ñëwee ma ne baas ma bilay masa joono si yëgg nga yaa sa njabootoy yow daal masa joono si yëgg nga yaa sa njabootoy ni bàyyi woleen fàtte woleen yaa ngi wutalu leen teraloy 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 bàyyi woleen fàtte woleen yaa ngi wutalu leen sagaloy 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 sagaloy
Masajono, you de mau kandi jabai. Masajono, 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 you de mau kandi jabai. Masajono, Masajono.